salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi xool leen lii xam nga ni ak waaye di weesuwul lii borom bi ni yaa bani aadama qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum wa risa wa libaasu taqwa zalika xayr. allahu akbar. yéen doomu aadama yi wàcce nañ ci yéen col ko gi gën ci yéen mooy ak ragal yàlla. ku ragal yàlla di nga am personnalité. kii ana personnalité mbokk yi ku fecc rek fecc nga say valeur moom ngay fecc di ko sànni. xam ngeen ni kii kenn dootu ko respecté fenn ak moom ak ñi mel ni ñoom topp seen bakken rek seen bànneexi bakken rek tëgg ak waay ak fecc. borom bi dañuy wa suaraau yattabiuhumul gaawuun nit ñu waye di ñi ñooy topp waykat yi ak tëggkat yi ak fecckat yi. yàlla ni wa ma huwa bi qawli shaa'ir qalilan ma tu'minuun waxi waykat bu ci gëm dara moo tax lu ñu dugg mën nañ caa génn. alam taraw annahum fi kulli waadin yahimun côté bu ne lañuy ne bu diine wootee ñu dem ca lu woote ñu ni ca cabax. subhanallah. defe nga ni lii lekk ba suur rek sa kol fees rek ngay wadda ka dal rek di tëba ka dal rek lii lu muy signifier lan lay signifier kii ana personnalité moo tax daal wax ji mooy delluwaat ci sunna rek laaj yi moom kenn du ko tontu ndax ibaadu buy fecc mas nañ koo gis kenn du ko tontu. ibaadu bu yor cigarette kenn du ko tontu. ibaadu buy naan sàngara dama koo jëlal yàmbaa ji dama koo jëlal kazalik ku dul tux cigarette xanaa doo laal ci yooyu. ñan la ñuy laaxani ñoo tooñ doomi diw ñan la mbokk yi lii doy na waar lii ñàkk fayda gii yàlla nañ ci yàlla musal. sori sunna rek nag moo waral lii sori alquran ak sunna rek li yàlla wax ko yonentam wa man ya'su an zikri rahman nuqayyid lahu shaytan fa huwa lahu qarin. képp ku won ginnaaw li borom subhanahu wa taala wax rek yàlla subhanahu wa taala bàyyi la ak seytaane. waaw mu lay biijale rek façon yu ne nga dugg ci tappale yu ne nga dugg ci ñàkk fayda gune lekk naan cëfëri bànneexu def lu la neex waaye di yàlla nañ ci yàlla musal yàlla saxal ñu ci alquran ak sunna saxal ñu ci dëgg gi yàlla subhanahu wa taala defal ñu ko. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.